asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw fukki fan ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ci weeru diggi gàmmu dafa bokk ci limi fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul ci dara. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àdduna ak alaaxira. allahumma inni asaluka almuaafata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis ci yéen lu baaxul na ko dindi ci loxoom, bu ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu naqarlu ko ci xolam, te loolu mooy ngëm di gën a doyadi. xadis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman. rawahu muslim. waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.